رحم مولاك الجزاء ومنى ذلك ولاك سعد يا خليل رحم مولاك الجزاء ومنى ذلك ولاك سعد يا خليل رحم مولاك الجزاء ومنى ذلك ولاك Ibrahima Sarr Seydu Lansaaru Diin yaay borom sóori lan Bahrul Mu'in Seex Bamba gërëm na la fal la fa diiwaan ay nu raxmati seb cër la siiril waan ilaa najli Ibrahima Sarr ak ni Serigne Sara moddo ya isma Sara o naala ansara huwal waarisil asrara billahi min abi Sulaymana mooy Daawuda yaa donno asrara gisal taar ba ak tiitër ba ak tab ga léppayam tabaraka rabbul arsi fiina wa man saara gisal xayga ak sempal ga xol ba léppayam yile dib donoom baay baa xayoon raw na ak yaara gisal yar ba ak yaaram ga ak ngor go léppayam baayam baa ko yar jébbal ko Seex Bamba Sar Saara Serigne Ibra Sarr perkaal bu gàkkul te jàpp gom la daa waaje moo semmal kudul doomi Mam Jaara liggéey na fa Tuuba bindi kaamil fa Njurbel ci teewuk Serigne Touba la seexoon ñu naa Saara tabax na fa Njurbel toj taneeful ba dem Jolof taneefu ko ngir tànneef la semmal na waa daara li lee tax kamam Tuuba ba muy sañc Taayifan mu sañcal ko ngay muy wéttalam def na fay daara Serigne Saara may Seex Mustafa kër gu libaroon ba muy sañc Cees jànqeen garab yaa nga naa Saara taxaw lool tafar ñaanal ko ak wér mu gudd fan ci barkeb Serigne Touba ma nekkoon fa Sër Saara taxaw lool te ñaanal ko ak wér mu gudd fan ci barkeb Serigne Touba ma nekkoon fa Sër Saara xiyaas naa ko man Moussa Ka ci asaabi Moustapha ki lee jël ndamal waa haajiri naa ko lan Saara Serigne Cheikhouna Sarr liñ fi dagaan si mooy jariñu yaay yoon wi fay kër gi ñëppi tabbi xëy jariñu Sëñ Cheikhouna li nu fiy dagaan si mooy jariñu yaay yoon wi fay kër gi ñëppi tabbi xëy jariñu Sarr suñ jëfi nu mën a mel suñ yéene daal mooy bëgg a baax géej póotit ak ndox mu bon du tee ku duy jariñu lii lépp ak kent la gunti be biir sunu xol ku yor tawat nëbbu ko docteur de doo jariñu sun ragg yeeg wopp yeeg mébét yi yaa na ci doy defal nu lool ku nu gis tey ëllëg jariñu ibil tijil baddil Sarr ibil alli afal bunti njariñ yëpp biir ak biti nuy jariñu ibil tijil Sarr baddil ubbi alli afal bunti njariñ yëpp biir ak biti nuy jariñu yàlla na yàlla guddal saw fan tamay la nga wisma Saara o naa la ansaara huwal waarisil asrara billahi min abi Sulaymana mooy Daawuda yaa donno asrara gisal taar ba ak tiitër ba ak tab ga léppayam tabaraka rabbul arsi fiina wa man saara gisal xayga ak sempal ga xol ba léppayam yile dib donoom baay baa xayoon raw na ak yaara gisal yar ba ak yaaram ga ak ngor ga léppayam baayam baa ko yar jébbal ko Seex Bamba Sar Saara Serigne Ibra Sarr perkaal bu gàkkul te jàpp gom la daa waaje moo semmal kudul doomi Mam Jaara liggéey na fa Tuuba bindi kaamil fa Njurbel ci teewuk Serigne Touba la seexoon ñu naa Saara tabax na fa Njurbel toj taneeful ba dem Jolof taneefu ko ngir tànneef la semmal na waa daara. jërë ngeen jëf mbokk yi
mu mel ni ñu ngi fii ci Mux-Mux bu nee Mux-Mux nag xel yépp dem ci Baye Serigne Sarr waaye ñu feggoo kenn ci njabootu Baye Serigne muy Serigne Cheikhouna Sarr mu baax mii ah sëñ Fallou tubaar fa kàlla masàllaa démb ba tey njabootuk Serigne Touba gi Cheikh si kenn ku ci nekk mi ngi ñëw di saafonteeg moom loolu nag la ko waral moo jote mooy jiitu joote te kenn ku fi ñëw mu naan ko sant wa mbaa fa moo ko xamee amut woon amut képp ku fi ñëw rek daal séqanteeg moom nit ñi nag léegi danoo toll ci fay bor amul sug leble ku fi ñëw ku ne da koo fay si borom nuy ñaan ci seen barkeb maam ngeen ñaanal jëmm ju baax ji sama borom rus nu ci moom tiñ nu ci moom ñu koy laara bi laaraan moom yàlla jëmm ju baax ji yàgg fi lool ñu yàgg ci ginnaaw moom njaboot gi ah ci barkeb Baye Serigne Sarr Serigne Mbacké bég nañ bu baax ci jotaay bii Mbacké ah Serigne bi bis bii lay waaje bis bii lay wàllee ginnaaw bi Serigne Touba bi bis bii yemaliwu ko benn bis ko ko ci lebal si nanga ko ci lebal si ko ci fay si nanga ko ci fay si moom jëmu ju baax ji sëñ Cheikhouna ba tax na képp ku fi ñëw du ko yemaleeg nag ku fi ñëwut am na ful la ju toll ni ku ko fekk mux du ko yemaleeg ku ko fekkut kon bu ngeen daggee seen i itte te it jamono ji fi mu ne daa nuru xat waaye li olof Njaay naan loo ñàkk-ñàkk jot boo tàllee solo am foo jot moo ci ne kenn ku ci nekk jóge na fa muy jógee sol mbubbam te li gën a jafe mooy sol mbubb ci jamono ji sol mbubb sol grand mbubb daa jafe ndax tàngoor wi kon ku ko defal nit rek bàyyi ko xel waaye tubaar fa kàlla dama naan yoon wi fekk na ko fii ndax jikkoom ndaxu yaram ndaxu taalibeem ndax bëggam Sëñ Tuubaa kon bu ngeen teewee fii teewle ko feggoog moom ci bisam bi wax dëgg yàlla xolam sedd na xelam dal na yaakaaram dolliku na kon Sëñ Mbacké ñu jox la nga yëkkati ci kàddu waaye lépp rek ñu ciy sàkku maam ndimbalu yàlla ndax ndimbalu yàlla yi mut fenn. alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mamadou Amine Bara moom sëñ Cheikh Seynabou Cheikh Mamadou Amine Bara sëñ Cheikhouna nee na mi ngi lay nuyu di la wax ne moo ñu yebal tey jii ñu teew si man rakkam laa maa moom ñoo bokk benn wayjur boole maag sëñ Fallou Mbacké mi di doomam ngir ñu ñëw teew si fii li waral jataay bi itam nag histoire la boo xamante ni danaa ci nett li tuuti rek ndax dafa mel ne suñu jataay fii mut a ñàkk lu wërta mën a ñàkk la ñun njabootu suñu Cheikh Seynabou ñuy teew si kër Baye Serigne Sarr lu war la suñ ko defee suñ ko defut lu war la ndax kenn nattablu ne Baye Serigne Sarr de bis Sëñ Tuubaa di dem gànnaar moom ñoom ñoo àndoon sëñ Modou Mamoun ak sëñ Moussa Alima Gueye ak sëñ Modou Massamba Diop ak Baye Serigne Sarr ñoom ñii la Sëñ Tuubaa boole woon genn xayma buñ nekkoon dëkk fa Baye Cheikh Seynabou bi mu demee gànnaar fekk leen fa ba mu demee gànnaar fekk leen fa bi mu nuyoo sëñ bi Baye Serigne Sarr la woo ba mu ñëw mu jàpp ci loxol sëñ Cheikh Seynabou ne ko dalal leen ko ca seen xayma boobee ngeen bokk xayma donte ñoom ñoo ko féete woon mag yooyu jamono kon ak njabootam bu ñëwee teew si ci bis bii bor la boo xamante ni bii bu ñu war a fay la te mënuñu koo fay ñu leen ko fay te bor boobu itam maanaam Sëñ Tuubaa maanaam léegi moo ko defoon ci diggante bi mu doon lu yàgg histoire bu gudd la nag waaye foofu rek laa ci mën nett li moo waral sëñ Cheikh Seynabou moo waral maanaam léegi sëñ Bara Mbacké mi nga xam ne moo toogaayu sëñ Cheikh Seynabou yabal ñu tey jii nañ ñëw teew si ci bis bii ngir jëmmal si kàddu yi liggéeyu Sëñ Tuubaa boobee nga xam ne moom la liggéeyoon ci diggante kilifa yi boole leen yàlla miy dogal doon itam ñun ñii nga xam ne ñoo bokk génération itam yàlla boole ñu loolee ñu di ko doxal ba agsi fii tey jii nii
moom ci moom nag boo bëggoon yow ak njaboot gi yëpp waaye dafa amaat yeneen xew-xew yoo xamante ni bii yu tasaaroo ci njaboot gi la sëñ Abdou Farim Mbacke tey leen ko defal màggal ak yeneen màggal yoo xam ne xëy la mu séddale njaboot gi nag ñenn ñu ne war a dem teew fenn ndax ku ñëpp soxla ku nekk la nga am ngay fab jóbbu ko mu yabal ñu fii bi ci des nag mooy suñu diggante sëriñ Cheikhouna muy ku ma xam bu baax ndax dañuy daje ci àll bi lu bari mu dima fekk ci àll bi ñu bokkoon nekk ci àll bi itam nii mu mel nii ngeen di ko gis nii fu mu dem fu nekk noonu lañ ko yàkkamtli ko ngir amul soppiku goo xam ne li soppiku man de gis naa fi barab mu ñëw fi barab ñu di ko siyaare di ko jox ay addiya ak di ko ñaanloo di ko jox ay li ñuy baaxoo di jox ku ñuy ñaanal mu dajale ci lu bari jox ko menn mbokkum taalibe moo xam ne ku ma xam la ci dëkk bii la dëkk ab lim bu takku jox ko ne ko dencal ma ko di ko yëkkati naa ko joxal ma diw nangam joxal ma diw nangam joxal ma diw nangam ba loola jeex ba mu ne ko joxal ma diw mu ne ko ah ñaari sëriñ ñëw fa mu ne ko joxal ma diw nangam joxal ma diw nangam mu ne ko ah li nga fi dénkaane woon di jeex na ñaari junne fi des mu ne ko kon de say boo nga lebal ma dara booleel ma ci joxal ma ko ci àll bi laa wax de billaahi wallaahi taalaahi li may wax nii yàlla laa ko seereel ne maanaam léegi am na bu wér a wér mu ne ko kon de boo demee lebal ma nangam tegal ma ci joxal ma diw nangam waaye diw ak diw mënu ma leen ñàkk jox nangam lim boobee moo joxoon mënoon na ko passé indi ñëw Sénégal ba mu ko dénkoon mu di ko joxe di ko jox ay nit ba loola jeex te jógee ko foon ak ñeneen ak yeneen kon ma xam ko bu yàgg jamono ya nga xam ne mi ngi nekk kër Sëñ Laat ñu daa ñëw de ko fekk kóllëre googu ma lay wax naa moo amoon suñu diggante way jur yi moom mii ci ñi ma ko njëkk a leeral ci la bokk am na jamono yoo xam ne daaw tëdd guddi mukk te gisante wuñ bi nekk Sëñ Laat ak bi muy nekk ci kër googu ma xam ko bu baax am naa fi itam ab xew woo xamante ni bii d'accord bi ñuy wax wa ma sayidna illa bi ma alim naa gis nga nit ki boo koy seereel ci biir bokkam na nga ko seereel loo xamante ni bii lu ñëpp xam lay nekk man de am naa aw xew sama kër fekkuma fi ba mu ko yëgee woowu ma wax ko de waaye da koo yëg ñëw ca xew wa keroog bañ tuddee doom ja ba noppi moom mii samay bokk am na ci ñoo xam ne xam na leen am na ci ñoo xam ne xamu leen waaye moo fa yëkkati kàddu wax ban li ma nekk ci àll bi ci sama biir bokk loola ngir yàlla ak mbokk taxoon mu doon wax Sëñ Fallu met ci ak cago daal kon jëmm la joo xamante ni bi lépp lu la waay mën a wax ci moom lu weesu ku baax la ku gëm Serigne Touba la ku nangoo liggéeyal Serigne Touba la ku gëm maam Serigne Sarr la itam nag yëmalu koog dara ajjuma ju nekk dana togg ndab démb am na mbokk ma ko doon wax mu daal ma lee kooku maanaam fu muy jëlee li mu koy toggee daa daaru fir rek de waaye maanaam léegi mënu ko wax na dëgg de kooka xam ku ko xam la kii ma la wax lim boobu ma lay wax nii ne la moom la dénkoon kookee la ko dénkoon bi ma koy wax ne ko maanaam léegi Sëñ Cheikhouna di ajjuma ji ne mu togg ndabul maam Serigne man mii di ajjuma yu bare danaa dem këram di fa yendu ci mu daal ne ma mënu ko de ma ne ko pourtant mi ngi koy def de mu daal ne daaru fit dee ko ci yóbbu waaye nag lu mu song dana ko daan billahi wallahi taala kooku loolu la ma wax ne ma maanaam léegi lu mu song de dana ko daan ma ne ko loolu de mën naa seere ndax xam naa li mu wax maanaam lii nga wax nii ne mënu ko man xam naa mënu ko waaye nag mi ngi ciy am ndam waxtu nekk ndax maanaam léegi mi ngi koy def saxal na ko te fas yéene li des ci dund maanaam léegi mi ngi ciy naap ay doomam sax ngir bu ko fi yàlla bàyyi ak jàmm bu fi jógee ay doomam yi fi bàyyi maanaam léegi continuer loola di ko doxal dana ko am kon sëñ Cheikh sëñ Modou Amine nee na mi ngi lay nuyu di la siyaare ci bis bi di la ci baalu àq di la ci baal àq di ñaan sunu borom bi tabaaraka wa taala mi nga xamante ni bii mooy def ci jaamam lu ko neex mu tànn la ci biir njabootu maam Serigne Sarr ñu wax ne maam Serigne day jur nay doom ñu la mag waaye gisu ci ku la gën noonu nii nga xam ne la ci ràññ koo nag maanaam léegi yàlla na ko sunu borom bi tabaaraka wa taala taxawoo ba li nga bëgg liggéeyal ko Serigne Touba liggéeyal ko maam Serigne yàlla may la kàttan ba mu ko def li la koy mën a def nag loolu moom mooy gudd fan ko wér yàlla na la ko yàlla defal ci barke bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jazaka ya khayra mawlaka khayral jaza
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki julliti réew mi bokki taalibe yi réew mi ak bitim réew bokki jullit yëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen baalu àq te di leen ko baal di ñaan yàlla boo leenu jéggal di siyaare bu baax sunu sang bu tedd bi di Seex Mouhamadou Mamoun Sarr mi sunu wayjur di sunu sëriñ di sunu karkaraan ci Seex Sëriñ Sarr noo ngi koy siyaare te di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala gën a dëgëralu taxawaayam te guddalu fanam te àggaleel ko ab yéeneem ak ub liggéeyam ci Sëriñ Tuubaa te nu ànd koog moom di jël nuyoo boobu ak siyaar bi teg ko ci loxo ma tegal ñu ko Cheikh Mamadou Mountakha muy jëwriñam di kilifaam yàlla na ngërëmul Sëriñ Tuubaa di sotti ko ci moom ci barkeb sëriñ bi yàlla bàyyil na ko fi mu mel ne sëriñ maam góor ngay laaj ci màggal gi waaye day mel ne li ngay laaj loo xam la ñi fi teewet lu nu xam la waaye dafay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne fàttalee dana jariñ way gëm ñi fasakkir fa inna zikraa tanfa'u mu'miniin kon fàttali day na jariñ way gëm fàttali googu nag moom la ñuy fàttalikoo ci jëmm ju tedd jooju yi nga xam ne daa àndoon ak Serigne Touba di Cheikh Serigne Sarr doon ko ànd ak moom ci liggéeyu bi yàlla dib taalibeem Serigne bi féete woon ko fa mu ko féete woon Cheikh Serigne Sarr moom itam doomi Cheikh Ibra Sarr ak Serigne Mouhamadou Sarr Serigne Mbacké Sarr Serigne Fallou Sarr Serigne Mor Diarra Sarr ñii mooy juróomi doomi góor yi nga xam ne Cheikh Ibra Sarr bàyyi na leen fi ci dund ne amoon na ñeneen ñooñi nag ñoom ñëpp it Sëñ Tuubaa leen yar waaye ginnaaw bisub Cheikh Serigne Sarr nu fi dajale ñu ciy tànn lu gàtt rek def ci yenn muqaddima ngir yitte woo leeral bokk yi luñ ci mën a gën a dolli koo ci sunu pas-pas ak sunu taalibe kooku mooy kan Cheikh Serigne Sarr wax nañ ko waxati ko Serigne Touba ko tuddal boppam Serigne Touba ko feral Serigne Touba ko daan sëlëm Serigne Touba ko daan leel Serigne Touba ko dalal alquran ba sabbi isma rabbikal ahla la ko mujj sa ci marax fajar ci suba ci Mbàkke Baari la fa ware aw fasam jaar fii jeewal suñu digganteeg moom jege na lool ñëw Louga dem Ndar dem Ndakaaru dem ci tukki bi keroog ba fi Serigne bi jógee itam ca Mbàkke Baari daa woo maam Thierno mu ñëw mu ne ko dénk naa la Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fall dégg naa leen yàlla ak seen baay Thierno na nga leen jàngal te liggéey loo leen na gees ni ko Serigne Sam moom mii nag joxal ma ko baayam Cheikh Ibrahima Sarr wax ko ca la waxta ñooñee keroog la Cheikh Serigne Sarr xam ne mook Cheikh Mamadou Fadul bokkuñu ñaari waajur Serigne bi war muy fajaruk wax set mu daw taw ba sebet di daw doq yi sew Serigne bi rëpputal Cheikh Serigne Sarr jàpp ca geenu fas yi di yuuxu naan wuy yaay ñàkk naa bàyyi bi mu dawee ba ay tànk mënatut a daw daa daanu sëñ bi wéyale émission du geestu du dëpp du taxaw ñu di ko wër ba takku saani suuf fekk ko ci ron ak rat
mu tëdd di nelaw wax nañ ne yaram bi daa tooy xëpp ndax bukki yi ko doon war waaye mënuñu koo mat nu fab ko delloo si ci kër gi loola mooy sabab borom Daaru Moxti di maam Cerno fanaan keroog Mbàkke Bari ndax wër giñ ko doon wër tam war ko yóbbaale bi mu ko téyee ab diir da ko daal di jox sëñ Daam Abdourahman Lo mi nga xam ne li ëpp ci njabootu sëriñ bi moo leen jàngal bi alxuraanam noppee ba mu bindu kaamil itam daa dellu si waat ci baayam Cheikh Ibra Sarr téye ko bi sëriñ bi ñibbisee ci tukki bi keroog bi mu Cheikh Ibra Sarr bi muy ñëw dane ko sëriñ sa ndénkaan laa ngi nii mu ne ko naka mu def ak alxuraanam mu ne ko kaamil bii mu ŋàbb day te jox ko loxo moo ko bind ci loxol boppam sëriñ bi nangu kaamil beeg yaari loxoom teg ko ci bopp bi ne ko hakasa lii la sa borom wax ne ko sëriñ sa moom topp sil nii yow da ngay sama doomi xol sëriñ bi yàggatu Touba Sénégal yóbbu ko gànnaar keroog bi ñu ko yóbboo gànnaar itam daa yóbbaale Cheikh Sëriñ Sarr diirub la sëriñ bi nekk gànnaar lépp moom moo ma fa ne te bi sëriñ bi nekkee gànnaar lam fa nekk la muy liggéeyloo bàyyi sëriñ mbindum alxuraan la ak yow ci aju akuk buub waaye mag ñi nga xam ne dañ daan jóge fii ci soow bi di dem ca penku ba di ko siyaare ji bàyyi woon na mag mu baax ci barab muy saytu alxuraan yi ku war a ñëw ku mu mën di doon dëkk bi dama koy fàtte ci frontière bi xañ na sama xel léegi dana ci dikk ku sa alxuraan comme ci saytu sa alxuraan mat mu defal la autorisation ci tubaab bi nga jàll bu sa alxuraan matut yow mënoo dem kon moom mi ñu yóbbaale woon sëriñ bi wóolu woon na alxuraanam ba mu koy yóbbu bi sëriñ bi ñibbisee itam muy Dagana sëñ Mat Lamin Jóob Dagana la fa bàyyi woon moo daan saytu loolu bi sëriñ bi ñibbisee jóge gànnaar ñëw ñu yóbbu ko ci yéen gii ci Jolof mag wax na ma ne yéen de fii fu leen neex daago fii ci yéen ndax ñeenti at yi fi sëriñ Tuubaa def yëpp yónnent bu génn dëkk bi sëriñ Tuubaa mosu koo def loo sa baay lépp fu ko neex dox na ko fi kon ñeenti ati ci yéen yëpp moo ko sëriñ Tuubaa wat foofu kon nga boolewaat ca nag keroog bi mu juddoo sëriñ Tuubaa tudd ko yandoog moom ba takkusaan mu joxewaat ko bind aw këyit def ca Cheikh Ibra Sarr loolu defaat ko al mu delloo ko ne mbooye mi ak tàngoor yi ku ca mën a yendoo gone ba waxtu yi mën nga ci lu ci bàyyam mënut mën nga ci lu ndeyam mënut mu indi ko sëñ bi delloowaat ko mu delloowaat ko ba ci yetteelu yoon ba Cheikh Ibra Sarr soog a rendre compte ne xañ na tuutaay bee tax mu boole ko ndeyam soxna Suturé joxe Serigne Touba yabal soxna Suturé ca wana ko soxna Awa Busa soxna Suturé yàlla defal ko taw féexi mu ne sëriñ bi man kat samay teggin mayuma may bokk ak soxna Awa Busa mii waañ wi di ko ay loog moom waaye kii ma yoro ca jaaxal soxna Awa Busa ne ko andi ko ma boole leen ñuy samay seex moom mu féete woo waañ wi kon soxna Suturé mii bàyyi bi jur Cheikh Serigne Sarr daa tërbiyewu Serigne Touba baayam bi nga xamante ni mooy Cheikh Serigne Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr yi tërbiyewu Serigne Touba moom it mu xëy màggaat tërbiyewu Serigne Touba kon génnu dara yi Serigne jugee Mbàkke bi mu jugee ci yéen Jolof gii ci ñeenti at yi itam bañ yóbbu sëñ bi njaareem moom ma foofee fa njaareem fukki at ak juróom ya fa sëñ bi def ñaari at wala ñett la ca am yoo xamante ne ca la sanc te neeful waaye sanc ba it dafay bay bu waxtu wa jotee mu bàyyi fa ñam fa war a bàyyi buñ tàmbalee liggéey bu mu ñëw xool ko dellu fa sëriñ bi yenti ati sëñ bi yu mujj yi bu liggéey bi sottee léeg-léeg mooy ñëwal boppam léeg-léeg mu yónnee ndaw ñu indi liggéey bu mu jébal ko sëriñ bi ba 1927 wala ca jeexilu 26 mu mel ne daa xeeb li muy indi sëñ bi ci addiya te sëñ bi ne ko lii ngay xeeb de boo ko xeebee sa borom xeebu ko mu ne ko bu ñu mënoon a am fu ko gën a yaatu ca la ne ko da ngay dem ci barab boo xamante ne dañ koy tudd ci moomeelu yàlla te tudduñu fa kenn nga sàkk ko ba mu lew fa yow danañ la fa fekk ak lu nu am bi muy dox ànd ak mag ñam àndaloon ci tënk rek ba egsi ci barab bii wax nañ na garab gam njëkk a egsi yam ca dañ faa fekk gaynde gu fa dem def ay dem àll tëdd fa jóg dem ñu ne ko lii de gaynde ko ñu ne kon de fii la ma sëñ Bamba sama waa ji doon wax ndax kii de du bokk ak kenn bu àll daal di fàkk daal di wàcc tàmbali liggéey boobu liggéey kër gi it nekkutoon fii ma nga woon ca kaw
sanc na ko ñaari yoon wala ñetti yoon diiru bi mu ko sancee it damay risime rek def na fi ab diir bàyyi fi leen ci mag ñi ginnaaw sëñ Tuubaa ci ndigalu sëñ Modou Moustapha mu sanc loo ji ko Taïf moom la ñuy wax Daaru Salaam Minam sëriñ Mouhamadou Mamoun Sarr yàlla na yàlla bàyyil nu ko fi moo dekkalaat foofa bàyyi fa lenn ci waa këram ci soxnaam ak doomam daaray alxuraan jey dox ak liggéey ba mu nekk fa ab diir di fa liggéey lu mu liggéey jox sëñ Mouhamadou Moustapha sëñ Modou Moustapha def ci jumaa ji waaye nag comme ñoom liggéeyal sëñ Tuubaa leen ñor luñ gën a yaatal mu gën ca mu soog a demati jaxaaw siin muy toolu yaatu ñu jox ko mu di fa liggéey yaakaar naa kenn ci sëñ Mor nga nee toog foofu ma jaar fépp ci palmarès bu mu jaar la xañ na dana ci am lu mu ca leeral waaye teewul nag suuf si ko sëriñ Tuubaa joxoon ba tey mu téye nag ndax dane ko woon kët bu ko def foo bëggatu ko ndax boo ko defoon ca poqatalub garab it ma fekk la fa waaye comme nag wóolu na loolu ko sëñ bi wax te lu mu ko wax ci bëgg-bëgg yam ca def mën na ko sëriñ weesu nañoo ak yow foofu danañ dem ba lu am daram fa loolee tax nag yéexa loola denc mu denc suuf si nekk na foofii ca siin diirub lam fa ne ba ni mu dellu siwaatee fii wax nañ ne suuf si ginnaaw bi mu sancee mux ba bi mu ko fi dellu siwaatee denc na ko lépp ñaar fukki at soog a ñëw daan ne fii mooy barab bi fii la ma ko sëñ Bamba def la loolee nag wax na ne barab bii day fu ma waaye mën a fekk ak ku ma mën a dajeel fu mu mën a doon damay gëm ne dañ faa daje ndax saa yoon nekku muxum noog ku ma fi fekk danaa xam ne fii nga ma fekk saa mbir maa ko moom sëñ Bamba ma ko jox ndax benn ruq la ci ruq yi sëñ Tuubaa yi kon ab quartier la ci sëñ boo ma fi fekkee boo ma fi fekkut kenn mënut a teye sëñ Tuubaa faj sa aajo kon sant nañ yàlla ci tawfeex jooju mën ci defal moom nag li ko Cheikh Ibra Sarr di jur li muy jonjoog sëñ Bamba liggéey boobu lépp defu ko woon mbubb ndax daana wax ne man malaaka yi ak junne yi kat ni ma koy gisee damaa defoon ni ñu ko ñëpp yi gisee ba ma doonee ma gum jëmm laa xam ne loolu ndimbalul yàlla ak xar baax maa ngi ko jëlee ca leel ga ma sëñ Tuubaa daan leel ak sëlëm gëm ma daan sëlëm ca la tax maanaam mbooleem luy xew ma di ko xam bay xam lay xew àllaaxira loolu nag du mbir mu nuy waxtaane ndax am na koo xam ne loo ci wax moom tuuti na fa moom am na ci koo xam ne la nga koy wax weddi na ko te mën na caa loroo kon nag wax ju ca nekk daa am fu mu yem te bu fekkonte ne dañuy nangul ñëpp sun borom mi bind jaam ñi moom la ñu njëkk a nangul sallallahu alayhi wa sallam mi tax ñu bind jaam ñi it moom la ñu njëkk a nangul waaye teewul ba tey ñoom ñu ngi amee noonu nag kon boo bañee kenn loru ca ka ngay waxal wax ca lu sedd ca xol te xam fa nga ca yem ak moom waaye du mbir mu nuy waxtaane doonoon taalibe boo xam ne foo takk ak taalibeem weesu na ko sëriñ Fallou Sarr wax nañ ne keroog bi sëriñ Modou Moustapha sàkkoo bàyyi sëriñ Sarr ñëw ndaw lam yabal ci sëriñ Fallou Sarr wool ko mu ñëw wax ko mu ne ko sëriñ de kaw gi lépp buur la waaye biir gi lépp ak taalibe la boo demee da ndaw ya nga fa yónnee di ko wax ne ko da ngaa bëgg sañ ci Taïf buñ demee sëriñ duñ fa bàyyi sëriñ te la ma xam ci moom keroog ba ndaw yi ñëwee wax ko dafa jóg neexal leen di leen toog leen xaar ma waaj ñu dem kon la ko rakkam ju baax ji Cheikh Fallou Sarr waxoon seeral ko Cheikh Modou Moustapha sàmm na ko teewul nag li muy jonjoog sëriñ Touba keroog bi mu noppee gi sëriñ bi dafa ne dann Cheikh Modou Moustapha sës ko mag ñi nga xamante ne dañoo àndoon ak sëñ Bamba it kenn ku nekk fab sab taaw jox sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba mu jàppee loolee sëñ Bassirou Mbacke mi mu tudde Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëriñ Touba dane ko man sama cër du ma ko jox kenn maa koy teel sama bopp jël si ko fekk na ke topp ci sëñ Bassirou Sarr di sëñ Modou Sarr moom joxoon ko mu tudde woon ko sëñ Mouhamadou Sarr ak njabootam a nga fi loola mu fab nekk fekk sëñ Modou Moustapha ci ab liggéey ba ni ci sëñ Fallou 1961 bi sëñ Fallou yi engagé waat liggéey jumaay ji war a accéléré ko ci ñu mottali ko balaa 1963 joojee ci juñ ko immigré lettre ba mu ko bindoon ñu bari ci ñi am nañ ko mi ngi nii sama téléphone wax ju gàtt la ko ca def yow Serigne Sarr asalaamaaleykum yow Serigne Sarr digal naa la ci mottali jumaa ji nga indi ci 2 millions fi awali traite wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon dafa mel ne wan na ne ki muy waxal man maa ko yilif ndax neexalu ko ca wax ji ragalu ko ci ginnaaw wax ju gàtt la ci biir wax ji da ngay dégg ne kii mu koy laaj li mu koy laaj am na ko dana ko indi keroog ba mu ko yónnee 2 millions yi da caay wala biti ko tegaat ci 200 000 francs naa ne ko lii sama taran jeexaat ko bii dafa jeexaat xam na ko waaw loolee wax nañ ne bu doon 1968 la nga ko estimé
ci ak ba fii ñu toll day nekk 240 millions francs CFA te booba këram gii nu ko fi bàkkam bii néegam bi muy yeewoo boo ko see almet teg ca mu tàkk te booba boo yoree million da ngay tànn ca përi saak oto ba nga bëgg te dañ lay delloo kon li ko Serigne Touba joxoon mu xam ko da koo fëyewut noosiwu ko puukarewu ko tabaxewu ko da koo delloo Serigne Touba ba ci sëñ Fallou moom yi nga xam ne danoo bokk génération sëñ Fallou magee ko lu néew ñii ne ñetti weer ñii ne juróom benn weer waaye bi mu noppee gi Serigne Fallou sëñ Abdou Lahad Mbacké nee nañ wax nañ na daa ne wax ne Cheikh Serigne Sarr mii de moo ma yokk fit moo ma yokk jom moo ma yokk ngor moo ma yokk doole kuuliteef ci Cheikh Serigne Touba may liggéeyal ndax def naa ak moom ci xalifa ak moom juróom-ñaari at te taaw Cheikh Serigne Sarr moom ak Cheikh Abdou Lahad daa dund waaye moom ak Cheikh Abdou Lahad kon kookee ku ca kerkaraanoo jóge ci yàccaayal waru la sàgganik taalibe waru la ñàkk a joxe addiye waru la ñàkk a toppe waru la ñàkk a jiitale waru la kon nag foofu rek la ñuy wàccee suñu kàddu di delloo ñaanal Serigne Mouhamadou Mamoun Sarr la ma waxoon Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba ndax liggéey bii bi fi Serigne bi jógee bi 1975 1976 lañ tàmbali liggéey bi muy bis bii jaamu Serigne Touba taxawal ko boobaak léegi yaakaar naa mi ngi ci 49 ans yoo xam ne ñi ngi def màggal gi waaye nag monsieur su tataalal benn loxo nag ne ginnaaw yàlla ak diw danoo bàyyee Serigne Touba ak sunu bopp bàyyee kook boppam ci lépp buntu buñ fëgg mu ubbi ko loolay dooley Serigne bi li fi nekk nag du dara lu dul ki fi jiitu nu koy xoole sunu ndey di ko xoole sunu bàyyi muy sunu lépp ñu teg ko fi noonu la ñu ànde woon ak jaamu Serigne Touba noonu la ñu ànde woon ak Serigne Mouhamadou Sarr ba ci Serigne Khalil mi nga xamante ne moo mujj a taxawee màggal gi daaw Serigne Mamoun mii nekk fi noonu lañ fas yéene ànd ak moom ci lépp dama ne woon jaamu Serigne Touba keroog bi Serigne Touba jugee bi sëñ bi jóge fi lu toll ci at wala tuuti at ak tuuti daa ñëw Daaru Salaam Mbàkke Bawol gii ci dëkkub cosaanam yàggu fa la ña sant jatara ca jàkka ja la ca xewoon ñun ñëpp a ko xam te la dëppoog ndigalul boromam te la ca mag ña waxoon Cheikh Ibra Sarr ak ña ca wax mooy ñooñu kat buñ ko jiiteeti te ñoom moom seen jàkka kon nag day war a génn foofa bàyyee leen ko ñëw sanc si Daaru Salaam ginnaaw jullik suba googee bi mu tàbbee ci gentub heureen bi mu génnee daa war a tàbbi ci ak mbooy muy aw ñal la ñaxum pal janax bi ak sal guuf bi lay bi jàpp na ko ba mu ràbbaloo ci yoon wi maam Cheikh Anta dafa ne taxaw ne kar fi kanamam mu ne ko Sidi Maxtaar ana loo bëgg mu ne ko dox sa digganteeg lii war a tooyal sa séri te booba moo ca dàq am sol ndax garaam bu bupp daraay baxala sol ak kàllak sàmma semme ak daal di meppee borom barke piire koy sol boobu mu sëgg di baaja lay bi ndox mi sotti ko ci kawam ba mu àgg ca xàll ba mu ne sekk gis jug taxaw tobbee gent bi fenk sëñ Touba mooñ jël loxom ndey jooram bu tedd ba teg ca mbaggum maam Cheikh Anta daan ne ko yow de yett may na la yett te yett xëñu la yett sa borom nee na nga tànn mbooleem loo bëgg jantub tey ñu defal la ko lu mu ko wax mu ne ko weesu na ma ak yow foofu ba mu àgg mu ne ko sama doom gën tiim doom yëpp mu ne ko loolu faat na du ma nangu doomi kenn tiim sama doom nag jëmmu joojee dana ko yett may na la yett te yett xëñu la yett ana yett yooyee lu mu doon bu ko topp gënu la lànkal da laa yab fayul da lay nax képp ku ñàkk ab cër ci sa mag ju baax yett yooyee la ko xañ te sëñ Modou Mamoun kenn gënalu na ko nu ngi koy topp di ko ñaanal yàlla na ko yàlla guddalu fanam te yeggal ko fi te yëggaleel ko naal yi mu bëgg ci liggéey bi fa mu ko bëgg a yeggale yegg ko te naandu koog moom yàlla na nu yàgg a sant nu yàgg a jëf mu yàgg a jëfal Serigne Touba nangul ko te ñëpp tàbbi ca di sant nag njabootuk Cheikh Mor Thioune gii ngeen fi fekk ci laa ko tëje ndax ñoom ñaar fanu ànde moom du fii ndax koo xamante ne bañ na ko boole naa la ak Cheikh Ibra Sarr dane ko boo ma gisatee moo la wan mu ne ko yéen ñaar seen kër yi àjjana seen bunti kër yi àjjana dëppaloo kon loola mel na ne du fii kon màggal gi seenu màggal ngeen ñëw dékku nii mi ko fekk leen fi ñu toog noo ngi leen koy siyaare ci kilifteefu sëñ Mor mi ah njabootu Baye Adama Kend Baye Sëriñ a ngi tuy toog njabootu Baye Ibra Kébé Diop sëñ Mor a nga ne ci daara ji la tërbiye woo xam na ci lu bari jaar na fii jaar na jaxaaw jaar na tëneeful jaar na ngay moom ku xam fu may wax la fa naan suuf si fenn fu ci nekk mën na faa teg tànkam di njabootuk Baye Ibra Kébé Thioune ak mboolem lu ci aju njabootuk sëñ Mut Sarr gi nga sëñ Mbàkke Sarr ñi ngi nii toog di bokki sëriñ bi njabootuk sëñ Modou Sarr ngi nii njabootuk sëñ Fallou Sarr gaa ngi fi ñoom ñëpp a ngi fi sànq ci yoor bi ñuy bëgg a ndékk damaa xool ba mu yàgg ma sama xol tooy ma ne mbooloo mi may jàkkaar lool de ku ma ci xool rek ngay sama bopp woote ba woote jeex nag woote say bokk wuy sa laa ci gën te bokk yëpp a ngi fi lañ séqi woon ca Serigne Touba
bañ accès rek ñoo fi daj fépp koo ci jox loxo ku la ci jox loxo dina la sant wa doo ne ko sant ak lu nu bari bari kon noo ngi sant te Serigne Touba dafa wax ne li gën a jafe ci àdduna nag moo di bokk wa ak bokk nag mooy wal aqu xaqan wal xalilu sidqan an darru kulli min xalilil xaqa ak bokk mooy koo xam ne bu leen àdduna naree tasaare na nga lalu dajaleen ba mu diw say nga takk ba mu dëgër loolu kuy tasuk bokk du ko def ak bokk mooy koo xam ne da ngay lor sa bopp ngir bëgg sa mbokk jariñu mooy seen tànk yi ak bokk mooy koo xam ne saa boo geesoo gis ko kon des koy dox di ko wax mooy seen tànk yi Serigne Touba ne ña fi jëkkoon kat weesu wuñu woon yett yooyu yi daan ne kaay ma dolli leen ci baneen boo xam ne bu ngeen ko sàmmee mën naa mu gën yett yooyu yi fii yéen mooy lan ak bokk mooy koo xam ne da nga koy nëbbal ay ñaawteefam moom ngir bëgg ñëpp yëkkati ko daan ne dees di bokk waaye di su ko séddoo ndax kenn ku ci nekk ci yéen ñeenti ñii keroog ba ko suñ seer yu nekk daan ne kon de daa mel ne ba muy wax ñeenti nit la doon waxal buñ génne woon kayitu junni jox leen ko ngeen séddale ko ñetti cër bu ngeen demee ca jaba ku jaay doo jaral waaye bu ngeen ko bokkee da ngeen cee jariñoo ba jariñ ci keneen ku leen soob boobu junni mën na dara alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu macha allah ndeysaan góor lii nangu naa ko te yow mii rek laa ko nangul sëriñ bi man yaa ma gën yaa gën ka gën ka ma gën lii nangu naa ko te yow mii rek laa ko nangul ngir maa ngi lay moya moy yow yaa ngi may mbooloo mi ndax ci leen ni mas ngeen a gis ku ni mel ak mooy ku koy faya ak may doomu fenn sa jàmmun ku xam kamam na ko wax man laa jiwut te xamul ku mel ne man ku gisul woon waa ji mel ni ki yow mbiram du tag te doo am mu kit lu koy suturaan ba tax ba man Babacar xam naa ne maa war a raw mboolem ku lay sant ngir yow rek yaa ma teral rek asan lu mën a xew awal ndigal te yaru yow kon da nga làq bépp yiw te yëg ëllëg maa la ko wax mboolem bi di fi jóg ci wut yara ko gën koo rafet moo jara dox junni bi ak di wut sëriñ bu la ko jox ku yaru rek a mat a ku yaru rek a mat a xam ku yaruwul matu la am matu la xam turam wa sax ab yar li tax amut moroom day tax a gën fa say moroom day tax a gën fa sa moroom ku la yaru rek la nax ku la mayoo ni junni yi te jàpp la ab yar may lay léegi nga gis junni yorot moroom yar fa Ahmadou Mountakha yegsi na fi léegi ci ndigalu Sëriñ Ahmadou Mountakha Sëriñ Maam Cheikh Sarr xalifa Cheikh Ibrahima Sarr teew na fi yabal na fi ak njabootam ci njiital Sëriñ Xaadim moom Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Baara Sëriñ Xaadim Diouf teew na fi ak njabootu Sëriñ Mouhamadou Diouf gépp kon Sëriñ Mouhamadou Sëriñ Mamour moom Sëriñ Mountakha moom it teew na fi ci ndigalu Sëriñ Mouhamadou Mountakha Sëriñ Habibou Mbacke moom Sëriñ Fallou teew na fi Sëriñ Abou Sarr moom Sëriñ Mouhamadou Sarr it teew na fi Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Baara Lahat teew na fi Sëriñ Baara moom Sëriñ Mouhamadan Mbacke teew na fi waa Kër Baasin teew nañ fi ci njiital xalifa bi ci njiital Sëriñ Xalifa njiital Sëriñ Xalifa si njabootuk Sëriñ Xamaru Diop teew na ci njiital Sëriñ Cheikh Nogay ak njabootuk Sëriñ Xamaru Diop gépp njabootuk Cheikh Adama Gueye teew nañ fi teewaay bu am solo Sëriñ Cheikh Fall Gueye mi ngi xalifa yabal na fi délégation bu am solo
naka noonu njabootu sëriñ ma Baabu Géey it teew nañ fi. njabootuk sëriñ Mor Cuun teew nañ fi. waa kër sëriñ Basiru Sarr jaamu sëriñ Tuubaa teew nañ fi ci njiitali sëriñ Moustapha Sarr. sëriñ Xasiis Mbàkke moom soxna Sëfi Mbàkke moom teew na fi. soxna Muslinatu Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad teew na fi. sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Mamor teew na fi. sëriñ Abdul Karim Mbàkke teew na fi. kon loolu mooy lenn ci délégation yi nga xam ne présenté nañ ko fi ci ñi fi teew. bu defee ñoo ngi sant bu baax te di ñaan njabootu Cheikh Serigne Sarr suñ borom kàttan na leen dëgër na leen ba naal yi nga xam ne am nañ ko ci liggéeyal Cheikh Serigne Sarr suñ borom yeggale ko ci barkeb Cheikhul Khadim. jërëjëf sëñ Bassirou ci leeral bu am solo bi nga leeral boole ko ab yar ak xam-xam tubaar fa kàlla bu ma sëkk ñu ngi koy rafetlu bu baax waaye sëriñ bi ñuy gën a dollee leeral jitaayub sëriñ Maam Mor Mbàkke moom sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général kullu murid di ñaan sunu borom rus nu ci moom tiñ nu ci mu yàgg fi lool mu yàgg ci ginnaawam ba yéenéem ci yoonu maamam wii mu jëf ci lu ma kawe sunu njott ñun ñépp yàlla mën na ko ca doywu ko dara ca soxla nan ko yàlla nan ko yàlla defal ba tax na sëriñ maam Cheikh ci turu sëriñ Maamun Sarr magam ju baax joo jëlee xolam sedd na ndax damay faral di wax naan kàddu mooy woote waaye jikko mooy wuy si tey jii lépp lu bokk ci yoon wi ak yoon mu mën di bokk rek fekk nañ ko fii saafonte ak moom loolu nag leelof njaay naan jote mooy jiitu joote moo ci ne da ngeen tëngam lul kenn lépp lu dugg seen nopp bis bu dugg seen nopp ci yoon wi ak yoon mu mën di doon sol ngeen seen dal dem bokk ak borom jitaay ba mu jeex ngeen ñëwaat toog la war seen diggante ak moom ngeen def ko kon damaa sori bari wax damaa sori bari wax la kenn ku nekk foo nekk sa jikko lay wetti li waaye tey jii boo déggee nii fenn fu nekk nit jóge na fa ànd ak yéen bis bi loolu kat dali bor boo mënta fay loo ca avance xeeb ko waaye kenn ku fi ñëw koo xam si ni lebal nañ leen amut ku fi ñëw da leen a fay si bor yàlla na yàgg te sëñ Maamun mii ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom di ko mastata di ko laara bi daaraan mu ruslu ci moom mu yàgg ci suñu kanam ak njaboot gi yëpp ñu yàgg ci ginnaawam ndax kat am ndaw mën a yónnee te ko yónni mu daw boo solee saw dal la ngay doxee ñor na la bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba sëriñ Mbay Jaxate nee na sëriñ bi yàlla na nu may ak mucc may nu njariñ ak fan wu gudd ak wu wér teg ca nag di nu wis te yàlla na dolli sunuy xéewal te yokk nu ngëm te yokk nuy itte may nu way ci topp ndigal sëriñ Mbay Jaxate nee na ak dund yombul lu yombul ëpp naa fooy lëf na ngay waxu yi wa koy diglee ko def ak a fas sëriñ Mbay Jaxate nee na àddina loo ci gisit day wéy ndëlëf du ci sax moo tax la neex ak la neexul lépp sàmm ca ngor
sëriñ Mbay Jaxate nee na àdduna lëf matu cee yàkkamti ngir lu ci ñëw ànd ak ayib booye boo sag farlu jëm ci ndigal. sëriñ Mbay Jaxate nee na koo xam ne kii ci ndigal lay wéy ku xëy ne ko ës am gàcce boole mer ak rus teg ca nag daanu. sëriñ Mbay Jaxate nee na kuy aw ndigal ku ko songi daanu jël bu rëy awal ndigal ku ko aw doo damm doo daanu. sëriñ Mbay Jaxate nee na kuy aw ndigal ku ko tëb songit mu féete la kaw ku songu yàlla lu am lef dafay daanu. sëriñ Mbay Jaxate nee na lu man di am na sa digg ak sab sëriñ na nañax kon làmb joo seeru ub koy wéy te doo daanu. sëriñ Mbay Jaxate nee na bërëb tasawuf ak bërëb songante bokkuñu lëf bërëb tasawuf a rafet moo lay teree daanu. sëriñ Mbay Jaxate nee na nituk tasawuf ak nituk saahir nuroowuñu mbir foo gis ñu songoo nituk saahir ka moo daanu. sëriñ Mbay Jaxate nee na bu ñaari suuf yu songoo nag ka ëpp ngërëm notub kemam bés ko muy jëm suufa kay daanu. sëriñ Mbay Jaxate nee na wutal ngërëmay lëf nit ku ñàkk ngërëm xiiboon la rekk bu bon kuy song muy daanu. sëriñ Mbay Jaxate nee na doolee di sax ci ndigal barkee di yar bu rafet buuray ka jub di jubal tey dàmp ñey daanu. sëriñ Mbay Jaxate nee na mbooloo du lëf ndara jub wéttal du lëf ndara gëm sëriñ du lëf ndara goj boo ngoy ba doo daanu. sëriñ Mbay Jaxate nee na xéewal du lëf ndare pas-pas ci murit bu rafet murit bu pas-pas ba taaroo doo ko gis daanu. ñi ngi leen di siyaare di fàttali sëriñ Mbay Jaxate mi nga xam ne li sëriñ bi bëgg ci suñ biir yépp yéwén. sëriñ Mbay Jaxate nee na Bàmbaa ma yar may ma xam-xam ak alal ju ma lew saa wax yi duy fen ne man xam naa ne fen daganul koo xam ne nee na murit la mbaa mu fas ko na jóg di déglu wax yi la may wax ndax mu làq ngërëm. ngërëm nag mi ngi ci gannaaw jëf nag mi ngi ci gannaaw ndigal moo tax mu ne la dee fi musuloo ko daw kuy aw ndigal du ko gis yal nan sorit mooy ndigal tey aw ndigal amin. sëriñ Mbay Jaxate ngi fàttali ne ndaxam gaañ ñi koo xam ne bàmmee la koy xaloo mujje seennu cagar doy na ko su doon dundee am ñax di tëddeet korong mu doy sëkk lii yàlla it xam na ko. sëriñ Mbay Jaxate nee na faral dëgg doyloo xarit lii nga am dangay doylu doo doylu lii dégg ko. sëriñ Mbay Jaxate nee na ñi am junni tey ak ñi am tànk yam ku nee ngi tawat tey wutug dellu te foo seeru buur ak yëfam ak ñoñam ma ngay aajo lëf aajo kenn ñàkku ko. sëriñ Mbay Jaxate nee na ku am loo amul aajo loo aajowul ku am lëf lu bon na far sant ko te foo dégg kuy wax ne man sant naa da dis gor ne ñàkkul lu muy nemmiku. sëriñ Mbay Jaxate nee na ngay sant xéewal di muñ jépp lor ngirum gaa yi yàllaa ngi nii sóobu ko amaanaa nga gis gaa yi ñuy rekk a bég di sooxaale ay lor yu dul teggiku dañuy dox di nëbboo ko nëbbi tawat te koo gis ci ñoomu cagar doy na ko. moo tax sëriñ Mbay Jaxate mu ne jàppal ña dee defi nawlee ki xarit ak i kem te boole ñuy dund def nay want rekk te jëf te def àllaaxira it muy dëgg sa kër te jàpp adduna def nepp gent dëddu ko faf. sëriñ Mbay Jaxate nee na fexee la jël ndam fa mboolooyee xaloo dajaloo te bul fexee dajalew góor ak jigéen ki yëf. sëriñ Mbay Jaxate nee na kuy denc yëf ak a jàppu nit di wéttalikoo boo dee royit bu sa xel daj roy ko ngir dafa dof. sëriñ Mbay Jaxate nee na kuy denc yëf na nga denc jëf te wéttalikoo sab sang ak yàlla miy xoolee ko gis te du xef. sëriñ Mbay Jaxate nee na bul roy te bul ñee ku dul koo xam ne gis nga ko muy ragal boroom ma koy doyloo ko def lu ko saf. xamal ne kenn amewut lëf kat ci nit ñi ku dul ku doy lu walifu kii rekk moo ami yëf. sëriñ Mbay Jaxate nee na boo saytu woon nit ñi ñëpp ak seeni yëf te amoo ak doylu it du la tee def nit ku bon ku woyof. te doonte yow saytu woo ab tànk bootu la nit te doylu it ñëpp gis ngay mbër mu rëy bëri lef. sëriñ Mbay Jaxate nee na ak doylu rekk a jafee def waande jaamu gudul ak doylu gis nañu mboolem kuy jullit di ko def. sëriñ Mbay Jaxate nee na jullee ki wir da ki koor ak jàng ñëpp a ko def te doylu tuuta ko def doylul ba am jërëjëf.
nun ñëpp yal na nu am ak doy lu faw te am jàmm ak wér ak fan wu gudd ak ngeen ji jëf ju nu jëf yal na nu sa borom dollee dimbale bañ fekkewaat ko jàmm te gën koo jekku sëriñ Mamoun bul daw bul ragal sëriñ Mbay Jaxate nee na nan bokk farlu te seenu jëm kaw ak lu rafet ab lar bu manqué te sangam mat ñu mottali ko asalaamaaleykum wa rahmatullah. tey mu nekk bis bu màgg ñu war a ñëw nag ci délégation yoo xam ni teew na fi délégation yoo xam ni mën naa ni son excellence monsieur le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo leen yënnu fii ki ko jiite di monsieur Cheikhou Seydi di adjoint préfet mi ngi ànd ak monsieur Balla Moussa Mané du sous-préfet bu Koki mi ngi ànd ak monsieur Moustapha Sall adjoint sous-préfet mi ngi ànd ak madame la maire Aram Diop maire de Thiamène Kayor mi ngi ànd ak aussi monsieur Pape Gora Diop chef unité des ASP moom it mi ngi ànd ak Assane De Diop nekk aussi chef de service départemental de la jeunesse monsieur l'adjoint au préfet mi ngi ànd ak aussi monsieur Alassane Bari nekk service départemental développement rural mi ngi ànd ak monsieur El Hadji Babacar Kane nekk chef service départemental de la pêche monsieur l'adjoint au préfet ànd ak monsieur Ibrahima Diouf représentant SONAGED madame Sata Sané Sala Sané membre délégation SONAGED ci délégation toujours bi xam ni son excellence monsieur le président de la république moo ko fi yabal mën nañ ci ràññee aussi monsieur Salif Konaté représentant CCA mën nañ ci ràññee aussi monsieur Mahmatou Ndiaye médecin chef district mën nañ ci ràññee aussi monsieur Sékou Diémé nekk commandant de brigade de Koki mën nañ ci ràññee monsieur Ibrahima Ndiaye chef de brigade bu Eaux et Forêts mën nañ ci ràññee aussi monsieur Massamba Nour chef du CADL de Koki ak monsieur Ndiaye kon cette forte délégation moom la son excellence monsieur le président de la république yabal tey fii ñu mën ko représenter ci màggal gi bu loolu weesoo aussi ci wàllu délégation yi toujours madame la maire Alam Diop def na une forte délégation aussi mi ngi ànd ak monsieur le premier adjoint au maire monsieur Mor Diop mi ngi ànd ak monsieur Ndiak Sow troisième adjoint ànd ak madame Maguette Niass conseillère ànd ak madame Diama Fall conseillère ànd ak monsieur Bilali Ka conseiller ànd ak monsieur Aliou Ba conseiller ànd ak monsieur Mor Sama conseiller aussi ànd ak Niania Fall conseillère ànd ak aussi madame Aminata Dieng conseillère cette forte délégation de madame la maire bi xam ni tey moo ñëw nekk chef de délégation ci wàllu délégation toujours les chefs de village yi xam ni tey ñoo nekk ci commune de Thiamène ñoom it def nañ une forte délégation muy délégation bu am solo délégation bi mën nañu ci bureau la ñëwee délégation bi ki ko jiite mooy monsieur Salalo mooy président bi Biram Diakhou Ka nekk vice-président Serigne Thiam nekk trésorier général Alioune Badara Ndaw nekk secrétaire général Mam Cheikh Mbaye nekk chef de village toujours Biram Ka chef de village Gallo Sow chef de village Serigne Dame Ndiaye chef de village Serigne Mbaye Fall chef de village Badawad chef de village Serigne Mbacké Dieng chef de village Sidi également nekk chef de village aussi ci toujours ci délégation yi fi teew mën nañ ko ne di lim ndax délégation yi takku ñëw nañ fi mën na continuer di wéyal ku ñuy wax monsieur Mamadou Wele moom ñëw na ci turu commune Pété Warak délégation kër El Hadji Ndiaga Ndiaye teew nañ fi waa kër Serigne Modou Mbaye ñoom teew nañ fi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Makhtar Mbacké moo ko jiite Serigne Modou Astou Mbacké moom teew na fi délégation Serigne Cheikh Dia teew na fi aussi Serigne Mamor Dia ak ñi mu àndal aussi teew na fi ak ñeneen ñoo xam ne aussi ñëw nañu chef religieux
Serigne Mbaye nekk également Thioro nekk également chef religieux Serigne Mbaye Thioro nekk chef religieux ca Warak ci wàllu délégation toujours mu nekk ay nit ñu teew fii pour màggal bis bi tey mën na ni le PASTEF a fait également une forte délégation dirigée par son coordonnateur Alioune Khadim Fall mi ngi ànd ak monsieur Dame Mbaye ànd ak Penda Gueye Ibrahima Thiam ànd ak Kumbalo ànd ak Aliou Khoudia Fall ànd ak Maguette Nion Mame Cheikh Dieng ànd ak aussi Nemba Sey ànd ak Amadou Ka mu ànd ak Kiné Gueye ànd ak Salalo ànd ak Souleymane Mbaye kooku mooy la délégation de Pastef kon jàpp naa toujours ci wàllu délégation yi di ñu jot mën naa ni daanaka tudd na ñëpp Serigne Djili Mbacké aussi teew na fi ci wàllu délégation ñu am toujours mbégte rek jëm ci aussi ci cérémonie officielle bi ñu bëgg ko tënk ci juróomi intervenant war nañ fi jël ay kàddu waaye ni ñu njëkkee di xame moom la di baaxoo ci fu nu dajee ci yu mel nii ki xam ni tey mooy kilifa dëkk bi muy madame la maire de la commune moom mooy def mot de bienvenue waaye dafa jël kàddoom jox ko premier adjoint au maire monsieur Mor Diop je pense très bien moom mooy jël kàddu ci turu madame la maire kon jàpp naa ne mën nañu commencer waaye liggéey bi ñu jox donc monsieur Mor Diop mu ñëw jël kàddu au nom de madame la maire de la commune de Thiamène Kayor monsieur Mor Diop. bismillahi rahmani rahim. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina Mohamed ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal àq te di leen baal di jéggalu nag ci kàddu yi ñu jël ci kanam kilifa yi waaye ndigal moom soo mënee defal soo mënul tam defal di jël kàddu madame la maire nee mi ngi jiital néew bi sëriñ Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikhul Khadim di ko ñaanal yàlla guddal fanam may ko wér mba mboolee naa lim naa fas ko yéene liggéeyal maamum Cheikhul Khadim yàlla jàppale ko ba mu réussir te ñu ànd ci ak moom di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy xalifa fii ci Mourmour di ko ñaanal moom tamit mission bi nga xamante ne yàlla dénk na ko mu fas ko yéene liggéeyal maamam yàlla kàttanal ko ba mu réussir mission boobu sëñ Mamour madame la maire ñu ngi lay nuyu di la yóbbante nuyoo ci xalifa ba di ko ñaanal yàlla guddal fanam may ko wér di nuyoo kilifa diine yi fi nekk yëpp imaam yeeg chef religieux yëpp madame la maire ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk dina jox sa wàccuwaay di jiital di nuyu tamit ki nga xamante ne moo jiite délégation officielle bi muy le préfet du département monsieur Cheikhou Diémé monsieur Cheikhou Seydi di nuyu le sous-préfet de l'arrondissement de Koki monsieur Balla Mané di nuyu son adjoint di nuyu délégation bi ñu àndal yëpp waaye mi ngi nuyu tamit sëñ Bassirou Mbacké di nuyu sëñ Bassirou Sarr ibn sëñ Mamoun di nuyu sëriñ Abo Sidi di nuyu sëñ Abdou Karim Mbacké waaye di nuyu chef religieux fi nekk yëpp xalaat di sant yàlla bu baax a baax bi ñu yàlla boole ci bés bi waaye tamit di ñaanal sëñ Xalil yàlla yokk dolli ko leer mboolem ay magam ñam fekki di sant yàlla bu baax bi ñu fekkee bés bi heure bi daaw fekke woon nañ ko te def lu ñu yàlla lu tax ñu fekke ko kon ñu ci sant yàlla bu baax waaye tamit di sant yàlla ci teew bés bu mel nii ndax yaakaar naa ne bés bu mel nii képp ku yàlla wërsëgale nga teewee ko ak sant rek la ndax borom bés bi dégg naa ci génn kilifa mu nekk bëri na dëkk yu mu sanc dëkk bëri na Daaru Salaam Tanifur ak yeneen ak yeneen mu ne doon na wax ne dëkk yi ma sanc yépp fu ma fa nit fekk dama jàpp na dañ faa dajee waaye fii di moom ku ma fekk damay xam ne man maa la yëkkati te ku mu fekk sa aajo dina faju ci barke Cheikhul Khadim kon yàlla nañu yàlla boole ci loolu waaye tamit muy góor yàlla boo xamante ni bokk na si ñi nga xamante ni wax nañ na suñu maam Cheikhul Khadim moo ko tuddee ko boppam yar ko
kon bésu kooku bésam bu wootee képp ku am chance da nga ko fekkee. wax na ne tamit ca jamono yi nga xamante ne mooy 1961 bi Serigne Fallou Mbacké yàlla na yàlla yokk ay leeram di defar jumaay Touba nee na moom bokk na ci nga xamante ne ca yooyu jamono génn na 2.200.000 teg ko ci loxoom ca 1960 kon yaakaar naa bu doon tey jii ay milliards la ñu wax kon kooku bàyyi woon na xel liggéeyu Touba waaye bi yëm li ko woon ak dara kon bésu kooku bu wootee ku ci teew rek yaakaar naa ne yàlla mën naa defar faj ak aajo zaare ak baati. bu loolu jàllee madame le maire mu ne mi ngi sant bu baax a baax ndax kat moom fii kër gi dëkk bi moom doom la fi taalibe la fi li ko waroon mooy dalal gan yi di togg di yàq di raxas di bale ndax loolu mooy rôle am bien avant que muy nekk maire ndax maire gi da koo dab rek waaye taalibe gi ak mbokk gi ak bokk ci famille bi dafa jiitu loolu te heure bu yàlla jeexlee nguuram tamit day kund ci nekk ca la mu nekkoon muy nekk taalibe ci kër gi nekk doom ci kër gi. kon ñu jox kàddu gi Serigne Mame Cheikh Sarr moom mu tëj jotaay bi ñu jox la suuf rek mën ko dugal ndax kilifa la ci kër gi kenn la ci kër gi aussi. ci ginnaaw sëriñ bi mat na rafet na yàlla di sant sëriñ Sidi Mbacké Cheikh Abdoul Ahad di sunu kilifa yabal na doomam sëriñ Abou Mbacké boole ko sëriñ Khadim Diouf ak sëriñ Khadim Gueye ak mbooloo mu topp ak i teraanga jërëjëf sëriñ baa ngi sant boo leen njabootu Cheikh Ahmadou Bamba di fi teew te ñu tudd leen léegi kenn desul ci suba ba léegi lu baree bari teew nañ fi tudd nañ leen am nañu tudd waaye it di beral ak cant ci sunu sët yi ak sunu jarbaat yi sëtoo ci sët yi te bu ñu ci tuddee Serigne Bassirou Mbacké Makhtar ak Serigne Abdoul Aziz Mbacké mu mel ne tudd nañu ñëpp Serigne baa ngi sant Serigne Maam Cheikh Ibrahima Sarr xalifatu Cheikh Ibrahima Sarr ak njabootu Cheikh Ibrahima Sarr yëpp kenn kër desul kër bu ne am nañu fa bàyyi ko ñëw ci bis bii ñu bokk ak ñoom di sant mbooleem njabootu mag ñi àndoon ak Serigne Touba genn kër desul ñi mën a teew ñëpp teew nañu jërë ngeen jëf di sant mbooleem kilifa diine yi fi teewal fi diine islam bi ñu bokk jafe ngeen li ñu yàlla jël ci bokk ndax li ñu yàlla ne jullit ay bokkam daf caa teg na ngeen yëwanal seen diggante ci seen jabaay bi bokk na ci liy dundal ak bokk waaye bokk na ci liy yëwanal ay diggante te lii yemalewu leen ko fii lu xew ci diine ji ak bokk bi ñu ngeen ci taxane jërë ngeen jëf sëriñ laa ngi beral am nuyoo ak cant ci sunu njiit réew yi fi teewal fi njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ki leen jiite Cheikh Seydou préfet bu Louga ak sunu xarit Balla Moussa Mané sunu préfet bu Kopp soxna Aram Diouf di sunu jigéen di doon ci kër gi commandant Diémé am taxawaay ci liggéey bi ñu ko dénk ak mbooleem chef de service yi nga àndal yëpp sëriñ bi sant na leen ñu ngi leen di ñaanal ñu leeru kër gi teroogul ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun ci lépp luy defar bis bi mbooleem sëriñ si ngeen joxoon ndigal ci bis bi li ngeen leen digaloon lépp def nañ ko te ku def la nga war a def donte war na la ña ngi ko defal ameel nañu ak cant kon jërë ngeen jëf sëriñ bi am na mbégte woote na uy si ngeen ko ci dëkk bii nga xam ne waaye juróom wa Cheikh Serigne Sarr moo ko sañcoon 1927 ci ndigalul sëriñam ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ngir liggéey ak jaamu yàlla yar fi ak njabootam te loola ca la ma dem yi jiitu nekkoon bi Serigne Bassirou Sarr ñu njëkk a toogi ak jataayam
sëriñ Mouhamadou Sarr sëriñ Abdou Sarr ba ci sëriñ Xali Sarr ñi nga xam ne naka ni daaw moo toogee jataay bi jiite njaboot bi liggéey ci liggéey bu rëy ci taxawu dëkk bi taxawu njaboot bi taxawu diine bi li mu ci mag lépp mu def ko yàlla na ko yàlla fayal donc mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi sañ ci dëkk bi sëriñ bi sëñ ak mbooleem mag mu àndaloon yàlla fayal lu ñu sëriñ Mamoun Sarr mi it ci liggéey ak jaamu yàlla yaru lool yaru njabootam ca la ne te loolu moo war a doon bëgg ñu jiite am réew te loolu it bokk na ci liy defar am réew te loolu it moo war a bëgg ñu jiitu mag ñi ndax njiit lu ne ñamul jiite bu ñu yaroon nangoo liggéey bañ a yàq tey jugal réew ma dana am jàmm dana am dal dana am xéewal moo tax am nañu yaakaar ci nit jiit yi woote te mooy jub ak jubal ak jubanti te loolu mooy defar am réew te loolu it ci la mag ñi nekkoon taxawaay bi jiitu réew mi am ci njàngum mag sunu mag ñu baax ñi ba dugal ci njàng mi téeréeb sëriñ bi ñuy wax um kaati man nga xam ne la muy jàngale mooy melukaan bi sàkku xam-xam loolu du am solo na dolli bu dolli koo di njëriñu réew mi ndax sëriñ Tuubaa la mu jàngale ku ko xam doo yàq waaye doo yàqal kenn doo taali pënu doo sànni xeer doo geraw ndax lekk bu bëriwul ba lekk bu naqari ndax xam-xam moom ni ko sëriñ Tuubaa jàngalee mënee su koo xam ci lu mënee su koo am ci lu dul coono nee na xam-xam yàlla moo koy joxe waaye ki ñeme xiif mën a mun tiis si ak lor yi la koy jox fa di jël mu daa jox li man yax saa tawa bal rabbuna abdan sabura kon jërë ngeen jëf di ngeen xamee li ñu mën di defal ndax xam ba xam jeex xam sa bopp mooy la ca gën nit bu xamul boppam du kenn kon jërë ngeen jëf yal na yàlla jàppale leen ba li ngeen yéene réew mi yéene koo liggéey réew mi waa réew mi yaakaar ko ci yéen sunu borom defal leen ko ci barkeb Serigne Touba di sant kilifay aada yi di sant mbokk yi ak mbooleem mbokki dëkkandoo yi rawatina taalibe yi nga xam ne lu nekk ci sunu kër yi ci taraanga ñoom la ndax damay wax ne bu taalibe bu sëriñ damay wax ne bu sëriñ dee jëm taalibe yi ñooy yëre yëpp wër te ku de dara wëru dara fi danaa ñëw ci sëriñ ak taalibe yi di beral ak cant beral ak cant ci waa dëkk bi ak jamaahatu Cheikh Serigne Sam ak daayira yi nekk ci dëkk bi ak bitim réew rawatina ñi nga xam ne ñoom dañuy doomi dëkk bi ca tasaaroo ci biir réew mi ak bitim réew waaye ñu xam ne doomi dëkk bi ñoo war a defar dëkk bi ba tax ñu boole seen bopp tudde ko mu ca kanam roye ko ci Touba ca kanam lu war la ndax roy day warteefu jullit ci lépp lu baax kon jërë ngeen jëfati sëriñ bi sant na leen di leen di ñaanal di ñaan taalib bi yépp dugal ci seen loxo di sant mbooleem presse bi fi teew gis na seenu jàppale kii nuy wooteel bis bi di Cheikh Serigne Sarr waaye ñu dem di Cheikh Ibrahima Sarr bokk ci njëkk a topp Serigne Touba nangul ko ba Serigne Touba ne ko ànd naa raddina an karidan la suxta baxdahu gërëm nañu la gërëm loo xam ne mer dootu ca topp waaye doomam ji waaye mu amoon farlu ba doom ju mu jur Serigne Touba ko yar doomam ji nag di Cheikh Serigne Sarr bokk ci njëkk a gane àdduna di yoonu murid di doog a sopp Serigne Touba tudde ko boppam yaroo ko boppam daana wax ne sama tudd ba njaareen lu ci dul yoonu géej gi mosuma cee tàqali ko Serigne Touba maa ngi moom la Touba maa ngi moom la Mbacke Bari maa ngi moom la Gànnaar maa ngi moom la Ceyeen Jolof maa ngi moom la Njaareem sama dara mos a génn Serigne Touba mu amoon farlu moom it ba doom ju mu jur doomi Serigne Touba ko yar li dale ci Serigne Bassirou Sarr ba ci Serigne Modou Mamoun Sarr mi ak i magam ba ci ñi gën a feeti ndaw ci kër gi
doomi Serigne Touba leen yar moo tax may wax ni di Touba dee garab dëkk bii di moom ab car la ci kon li Touba di bëgg moom la dëkk bii di bëgg li Touba di bañ moom la dëkk bii di bañ am na mbokk mu daa wax ni yoonu murit mooy sama ndey ku ko takk ma ne la bàyyi loolu mooy li yàlla dogal ci ñun ñu koy sant yàlla kon bu nu wootee bis njabootu Serigne Touba teew lu war la kon Serigne Mame Mor neel Serigne bi sunu xol sedd na guy sunu xel dal na sunu yaakaar gën naa dëgër jërëjëf Mbàkke gannaaw loolu Serigne baa ngi fàttali boppam tey fàttali mbooleem ñu sañ a fàttali ndax fàttali day jëriñ ki gëm yàlla wa sakkir fa inna sikra tanfa'ul mu'minin kon fàttalante war na ci diggante jullit ak moroomam waaye war naa gën a war ci ab sëriñ kan mooy ab sëriñ mooy ki nuy topp ngir yàlla waaye muy wane yoonu yàlla kan mooy taalibe mooy kiy toppee ngir yàlla tey sàkkoo àgg ci yàlla li ko boole rek sëriñ bi nag mooy sëriñ bi di ko wan yoon wi jëm ci yàlla waaye ñoom ñaar ñëpp ñu ànd jàll moo tax sëriñ Tuubaa ne man talabal wusula lil jalili falyaxtasim bi sunnati rasuli bépp taalibe doo xam ne yaa ngi sàkkoo àgg ci yàlla mi aji màgg na nga mooy ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di an yulaasima mutihan laa yamil fii saahirin wa baatinin anis sabil taalibe bi na taxoog sëriñ boo xam ne day topp yoonu yàlla te du mooy yoonu yàlla ci lu ñëpp gis ak lu kenn gisul yaquuluhu bil hilmi wal hibaada kama yurabbihi bi tarkil haada nee na sëriñ bu mel nii nag boo àndee moom dalay wommat jëmale ci xam-xam ànd ak jaamu yàlla waaye bàyyi loolu lépp luy aada te dëppawul ak sunna te jamono jii ñu toll sëriñ si woote bari na te am na ca ñoo xam ne la ñuy woote doo ko xoolee doo ca gis yàlla doo ca gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ca seen sëriñ am ko rek nga ci gis te am ko neen la ay xin li anna diina indallahi islaamuna la diinu simanaay sëriñ Tuubaa nee na nga am kóolu téef ci ne diine islam ji mooy diine yàlla ji yàlla gërëm waaye du diiney fo al islam mooy jëfe li yàlla digle ci kaw suuf te bàyyi li mu tere yow nag nga ne ab sëriñ nga di dajale mbooloo ci turu lislaam te jéemoo xam daray lislaam wala boo xamee dara ci lislaam it jëfewu ña la topp xamaloo leen dara ci lislaam wala bu ñu ko xamee it jëfewuñu ko woote bi yaa ko jëme rek ci topp sa bakkan di fo di leen foyeeloo diine di leen digloo xamul dara mënoo ca dara ñu am réew bu toll ne topp la ca yaa ngi lor sa bopp waaye yaa ngi lor jala topp Sëriñ Tuubaa wax na ne koo xam ne yaa ngi sàkku ngërëmal nit ci loo xam ne day merloo yàlla ab dof nga bu gënal xul wa man talaba ridwaanal wara bi suxti rabbihi fa xumrum suukara ngërëmal nit du la jariñ bu fekkul yàlla gërëm la merum nit du la bokk bu fekkee yàlla gërëm la fa laysa yuxnika ridal xalqi isaa lam turdi mawlaaka fahid ansa isaa wala yabluka isaa ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta kon koy topp na yàlla rek tax ndax koo mën a topp ba tax nga fàtte yàlla gis dana ñëw nga tàggoo kooka wéet ak yàlla moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bul topp kenn ku ñu bind ci mooy yàlla mi bind ci mooy yàlla mi bind bindee fi laa taa'ata maxluuqin fii ma'siyati xaaliqin yow nag nga bàyyi li yàlla digle jaarale ko ci yonentam Sëriñ Tuubaa teexal yaxal ci tàkk ak dundal di topp wootekat boo xam ne bakkanam rek moo ko tax a jóg lu la dal yaa ko yóbbu sa bopp ndax Sëriñ Tuubaa nee na sëriñu si jamono ji la ci ëpp ay fiir lañ is daana jaxran am na maa suyuuxu sa samaan julluhum foofu ak fiir nag ku ca dugg lu la dal yaa ko yóbbu sa bopp kon nañu xàmmee sëriñ si woote ngir jariñu ak sëriñ si woote ngir jariñooñu te kenn ku ne ci ñoom sëriñ bi wax na sa mbir nee na koo xam ne nit ñi dañu laa jublu nga ànd ak nit ñi la jublu yàlla mi moom nit ñi yàlla dana la jariñ nit ñi la jublu wa man tawajjaha ilayhi naasu wa tawajjaha mahahum ila rabbi naasi
nafaxahu rabbu naas wa naas waaye koo xam ne nit ñi dañu laa jub nga ànd ak nit ñi di topp sa bakkan wala nga ànd ak nit ñi di topp seeni bakkan yàlla dana la boole nit ñi la topp tàbbal sawara wa nga xam ne nit ñi ñooy doon natt nañ koy xam ne wal iyaasu billaah wa man tawajjaha ilayhi naasu wa tawajjaha maahu ila jihati nafsihi aw ila jihati anfusihim dafahum rabbu naas ila naar allati waquuduha naas wal iyaasu billaah moo tax Serigne Touba ne kon ku lay tegtal lu dul yàlla daw ko ndax da lay réeral wa man ala siwa ilahi dallaka fa firra minhu annahu adallaka kon Serigne bi wàccoo naa ñun jëf nañu gis wax nañu dégg bind na la ba fi ku réer yaa réeral sa bopp Serigne bi yoon bii mu jaarale ci mag ñi mu àndaloon ak njabootam ba yàlla gërëm leen mu gërëm leen ci la jaarloo képp ku ko yaakaar te nit ki soo ko bëggee yaakaar ko te muy dëgg ci yow lépp lu mu bëgg da nga ko war a bëgg waaye lépp lu mu bañ da nga ko war a bañ moo tax waykat ba ne law kaana hubbaka saadixan la atahtahu innal muhibba liman yuhibbu mutiihu soo bëggee nit te muy dëgg ci yow faaw nga topp ko ca la mu nekk ndax xol mooy bëgg te Serigne Touba nee na xol mooy buuru cëri yaram lépp fu xol jëm day ànd ak cëri jëm fa kon boo nee Serigne bi laa bëgg te li Serigne bi bëgg bëggoo ko fi mu la jaar la jaaroo fa xoolal sa bopp bala ngaa woo ndax Serigne bi moom ak bëggam mooy ndigali yàlla yi mbañam mooy tere yàlla yi te it nit ku ne nag la nga bëgg da nga koy wut ndax loo wutul day jafe nga am ko kon nañu bëgg li ñu war a bëgg te mooy lu baax di wut lu baax ndax mooy li ñu war a wut ndax yàlla ñu am lu baax te mooy li ñu war a am man am sàkka anil fudooli mudda min arbaabil huquul Serigne Touba nee na koo xam ne bàyyi nga caaxaan nekk ci lu am njariñ bu ñuy dem borom xedee boole la ca yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp yàlla nañu ko teewee naka di déwén te kenn bañ a man wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf ci discours bu am solo bi sëñ maam yàlla guddal fan wi wéral ci ni bàyyi laa sam xel ba di nga yéene ci islam ak ci diine ci sa fekku mag ju baax jii nga defee ko nag ko bëggee Serigne Mbaye ñu ngi defal lu baax ci tay bi yaa ngi Serigne Soy jërë ngeen jëf Cheikh Mbaye Yaram Serigne Cheikh Mbaye Yaram xalifa bi sëñ Yaram Mbaye ñu ngi lay siyaar baax ñu ñaan fu waay toll tàllal say loxo te ñaan amin te naan amin te naan amin fu waay toll rek tàllal say loxo te naan amin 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 sëñ Aziz nee na ma amin